daal leen ak jàmm ami site internet info actu li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy doo rek Walfadjri mi nga xamante ne rek ma ngay naqarlu waaye nag fas yéene amal li nga xamante ne nag moom mooy ab point de presse moom groupe Walfadjri nag ni ki tey jii rek daal dinañu xam ne nag ñaar fukki millions nag moom la ñu amoon ci aide bi nga xamante ne rek moom la leen presse bi jox ci 2023 bi waaye nag gis nañ ab lettre boo xamante ne rek dañ ko daal di publier ni ki tey ci altine ji ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Niass nekk PDG entreprise bi la mu daal di xam ne rek ne boobu enveloppe nag toll woon na ci 70 millions de francs CFA yi nga xamante ne am nañ ko niki 2022 waaye nag ñaar fukki millions képp rek moom moo fa daal di nekk mu nekk biir moo xamante ne rek ak wàcc bu ko jaaxal la ba tax na nag jamono ji nag mu samp ab laaj rek di laajte nag bu fekkee site internet yi rek ñi ko gën a ndaw wala yi nga xamante ne rek Walfadjri du seen morom ña ngay dajale lu ëpp loolu ci xaalis mbir mu mel nag laaj na rek ñu daal di koy saytu ba tey rek moom Cheikh Niass nag la mu daal di xam ne rek ma ni nag mënta imaginer ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay site internet ñu ngi am lu toll ci ñeent fukki millions de francs CFA organe de presse bu mel ni Walfadjri nag di am li nga xamante nag moom mooy ab 20 millions mu nekk mbir moo xamante ne mbir mu ko jaaxal la moom Cheikh Niass njiital groupe bi di Walfadjri ba tey rek la mu daal di xam ne nag ne dinañ amal ab sitting ni ki 29 bi ñu dëtmal ci weerum octobre bi pour amal li nga xamante ne nag moom mooy ab point de presse moom nag dafa gis ne rek inégalité dëgg rek moom moo am nag ci fi nga xamante ne moom mooy ci këru tasuxaay xabaar yi te kenn waralu ko rek lu dul jëwriñ ji ñu dénk wàllum communication ba tey rek ki nga xamante ne nag moom mooy Cheikh Niass kër gi nga xamante ne rek kii di baayam bi di Sidi Lamine Niass nag moom moo ko daal di créé woon mbir mu nu mel nag ma ngay laaj rek ñu indi ci ay leeral ci nu mu gën a gaawee ba tey rek la mu daal di xam ne rek moom Cheikh Niass njiital groupe Walfadjri dafa gis ne kii di Moussa Bocar Thiam mi nga xamante ne nag moom moo yor wàllum communication moom moo def sanction bu nu mel jëmale ko ci seen benn kër googu di tasukaay xabaar ndax nag buñ xoolee nee nañ nag li nga xamante ne rek gañe woon dañ koo séddale ay pàcc diviser ko ba mu tolloo 4 pàcc te mbir mu nu mel bu ñu sukkandikoo ci texte yi nga xamante ne rek moom la code pénal daal di wax dafa am ab sanction boo xamante ne rek kii di conseil de l'observation des règles éthiques ak déontologie moom lañ wax ne rek moom moo ko def mu nekk mbir moo xamante ne rek mbir mu ñu naqar la rawatina nag waa ñay liggéey ca groupe Walfadjri ñoom nag la ñu daal di xam ne rek moo di ne nag am na yeneen organes yoo xamante ne nag jot nañoo am ci lu toll 100 millions comme aide te kenn nag daggu leen kenn deful leen dara waaye nag mbir mu nu mel ki nga xamante moom mooy tribunal bu Pair ñoom ñoo ko daal di soutenir ba tax nag kii di Cheikh Niass nag ma ngay annoncé di naqarlu bu baax nag nañ leen di jaay doole ak ñi nga xamante ne rek ñu ngi koy def de façon injustice jëmale ko nag si seen këru tasukaay xabaar ge niki le 27 jàpp le 29 octobre nag dinañ amal ab sitting dénoncé bu baax li nga xamante ne nag moom la gouvernement bu Macky Sall di leen def waaye nag di laaj li nga xamante ne moom mooy seen ak seen yelleef bi nga xamante ne rek yàgg nañ koo def te boobulee sitting nag bu ñu ko amalee nag bénéfice groupe kër gi di tasukaay xabaar bi di Walfadjri ci loolu nag ma ngay woon ñëpp rek ñu jàddi koy jàppale rawatina nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy mbokk presse bi du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi